ku amal njëriñ tamit nit ñi wala ku amal njëriñ société bi nga xam ne si ci lay dund. ok jërëjëf sëñ Mouhamed ñoo ngi nuyu baax sëñ Mbacke di rafet di yëm te mu laar nañ ci taxawaayu sëñ bi ci xam-xam ak yitte yoo xam ne nii doxoon na ko xam-xam moo tax ñun fi ñuy ubbee xëy na suñu waxtaan tomb bi ñu tànn tey war ko waxtaane dëppoo gu muy dëppoo li jamono ji laaj ci jamono ji ñu toll nii ni ko sëñ Mbacke waxee ci yitte joo xam sëñ bi joxoon na ko xam-xam te yitte jooju booy xool adduna bi ni mu tëdd fi mu ne surtout rawat na ci biir réew mi day mel ni yitte jooju dafay xaw di jamono ji ñu toll nii boo xoolee tey fan yu mujj yi xabaar yi ngay dégg muy xew ci barabu jàngukaay yi di xew ci ba ci daara yi da nga xam ne am na mbir yuy xew yoo xam ne nii képp koo xam am nga tuuti la setantal da nga amuk jaaxle képp koo xam ëllëgi réew mi yitteel na la itam ëllëgi liggéey bi yitteel la itam da nga amuk jaaxle tuuti ndax boo xoolee tey ni ñuy dala ci kaw jàngalekat yi bi suñ kon ni ko suñu Mbàkke waxee cër bi nga xam moom la ñu war a jox jàngalekat ak yitte ji ñu war a jox xam-xam ni ko sëñ bi jàngale woon ak ni mu ko dundee woon defe naa ne wuute na lool ak jamono ji ñu toll nii maas gi fi toll ñoom ñuy dunde ci barab bi ñuy sàkkoo xam-xam bu fekkee da ngay gis kuy sàkku xam-xam fi barab ba noppi sañ a jël ngànnaay jëmale ko ci ki jàngalekatam wala boog sañ a jël lu mel ne ay pusa tegal ko jàngalekatam war caa toog wala ay dongo yoo xam dañuy dajale seen jumtukaay école yëpp digg école bi sotti ci pétrole tàkk mu tàkk wala dongo yi reyante seen biir ba ay bakkante ci rot loolu defe naa ne wuute na lool ak yitte ji war a jox xam-xam wuute naa ni ko sëñ bi jàngalee ñu war koo joxe xam-xam yitte ju mel noonu li ñu ci gën a yitteel te xëy na gën cee yitteel ñu bëree bëri mooy li xew ci dëkk bi ñu nekk di Touba ci fan yi wees xëy na ñu bari dégg nañ ko muy daara ju mag joo xam nañ ko ci dëkk bi donc xëy def benn yëngutu boo xam ne ni mel ne dañoo fipp mel ne ku bëgg a tas daara ji loolu defe naa ne taxaw seet lañ ci war def bu am solo boo xam nañ ko war a jàngat bu baax a baax njàngat mu xóotu lii lan moo ko waral ndax wuute na ak li sëñ Mbàkke wax ne moo taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi ak lim ñaanoon ci Matlabul Fawzayni wuute na lool ak taxawaay bu mel noonu loolu nag bu amee kon buñ jëkkatee tomb bu mel ni defe naa ne war na ca def taxaw seetlu bu baax a baax ñi nga xam ñoo ngànk daara yi ci dëkk bi war na noo taxaw jàngat mbir moomu lu tax mu am ndax dafa am ñoo xam dañoo infiltré dañoo dugg ci biir te bokkuñ ci bu fekkee ñoo sabab loola lu leen fa dugal ak nañ fa duggee su fekkee ci biir yëf yi la yëf yi xewe ñu xool lu tax yëf yi xewe ci biir waaye defe naa kenn waru koo bàyyi mu jàll ci noonu ndax day mbir moo xam bu xasee jàll bunt lay ub boo xam ne buñ ci duggee jàpp ma ne dañ ci gaaw a génnati te daara taxawat ci dëkk bi dana xaw a jafe te loolu nag dana wuute ak cër bi sëñ bi joxoon xam-xam ak cër bi maanaam sabab si taxoon sëñ bi sañ ci dëkk bi te muy wàllu xam-xam kon tomb la boo xam ne nii defe naa ne sëñ Mbàkke dugg na ci bu baax a baax muy tomb bu ñëw ci jamonom muy tomb boo xam xëy su nag maris na koo jël ci fànn yu bëree bëri ñun ñu ngi koy gën a jëlee ci ni ñu tëggee tomb bi te mooy la quête du savoir obligation et mérite dafa mel noonu la ñu tëggoon tomb bi mooy gëstu xam-xam warteef yi ak sañ-sañ yi day mel ne kon li nga xam ne nii moom mooy li yell ci kiy sàkku xam-xam bi ci boppam ak moom ci boppam lan moo ko war defe naa ne ñaari tomb yooyu moo fës ci tomb bi nga xam ne lañ joxe pour ñu waxtaan sëñ Mbàkke ñëw ci façon bu ba bëstalu bu xaw a yaatu loolu nag bu ñu ko toppee ci njàngaleem sëñ bi dañuy gis ne dañuy dugal ci buntu bu am solo ci njàngaleem sëñ bi mooy ne dafa jot njàngaleem sëñ bi ñu gis ne dafa am dimension yu bëree bëri dimension bu nekk dañu war koo jël war koo jàngat ndax lépp luy gis ci àddina muy xew dafay mel ne bu ñu delloo ci mbindum sëñ bi akum njàngaleem ak ni mu yarewoon mag ñi dana ci mën a ballulu loo xam ne nii dana mën a nekk solution ci jafe-jafe boobu nga xam ne moom la ñuy jàmmanteel waaye nag dañuy xool rek benn gis lañ am ci njàngale mi ci xasida ak li sëñ bind benn gis lañ ci am moo xam dañuy jàpp ne lu ñuy war a ñaan rek dëgg la di ko ñaan rek di tifli di raayoo moom la te loolu day tax danañ ci jariñu waaye danañu xaj lu bare bare loo xam mën nañ ko jariñoo ci biir njàngale te mën a régler problème yi nga xam ne nii moom la ñuy jànkonte jamono ji ñu toll nii moo tax mbind mi dañuy gis ne kon ay fànn yu bari la am na ci loo xam ne ni ay ñaan la muy lu mel ni bis bi ñu jëm war a ñaan del suñu borom ñaan suñu borom wàccee xéewal ci dëkk bi xéewal ci réew mi wàcce jàmm wàcce naataange dàq bekkoor bi ak wéradi yi mel noonu loolu xasida kenn wérantiwu ne loolu am na ci pàcc bu am solo bu ci nekk waaye am na ci pàcc boo xam ne ay déyaale yoo xam ne sëñ bi da ko doon déyaale diggam ak boroomam loola xëy na xam naa mag mu baax a baax moo xam boo ma sànni jël teer xasida indil ko ne ko firil ma ko moo xam ne daan la du ma ko firi ndax borooma xam lim ci jublu
kon ñoom parti boobu moo taxoon nanguñu woon a firi xasida ndax dafa am yoo xam ne ni boo ko bëggee firi léeg-léeg daf lay jaaxal ndax mbir la moo xam déyaale boo xam sëñ bi doon déyaale ak borom. beneen bi ci des nag mooy xaaj bi ci des nag pàcc bi ci des nag moom moo ñu gën yitteel mooy boo xam ne sëñ bi daf koo bind ngir tabaxu askan. nga xam ne projet de société boo xam ne nii buñ ko jàngatee ni ñu ko war a jàngat dëgg-dëgg mën nañ cee ballul loo xam ne nii dana soppi lu baree bari ci li ñuy dund jamono ji waaye nag xëy na discours bi ci nekk moo laaj ñu am ci beneen déggin wu am solo. misaal mi ma ciy joxe ci sañ-sañ yi nga xam ne nii sëñ bi bind ñu ne ko ci ay mbindam te xëy na ñun ñu yëgatu jàng ak jàngale duñ ko bàyyi xel te muy jur problème yu baree bari ci barabu jàngukaay yi sëñ bi moom bind na ko ci ay wala bokk am na ciy dénkaanem ci fi misaal tey njaboot gi mu doon jox kenn ci mag ñi te am ñetti baat yu mu ko waxoon loolu defe naa ne képp ku yëngu jàng ak jàngale yor barabu jàngukaay war nga koy bàyyi xel mooy buñ buun buñ saalañ buñ jagam ñett yooyu defe naa ne bu fekkoonte ne tey ñun ñu yor barabu jàngukaay ñu ngi sàmmonteeg moom lu baree bari mën naa saafara ndax wax nañ ko baree bari barab yu baree bari xale yi mën naa am sax ba ñu njàng mi waaye barab yi ñuy leen def ñuy jàng nam mel xëy na léeg-léeg mooy dàq xale yi te loolu sëñ bi daf ci bind wax ne bu ñu buun mooy buun ci wolof mooy ku gëj a lekk ndawal ku gëj a lekk yàpp xam nga ki lay wax ne buñ gëj a lekk yàpp kon yeneen lekk yi taxul ñu wax nag xam na ne yàpp ci lekk yi nga xam ne nii sëñ bi xam na ci dara kon kii wax loolu yeneen xiif yi taxul ñu wax kon xiif tuumuranke gi ñu gis ci barab yi jàngukaay yi day mel ne dañoo jàpp ne dafa mën di ñàkk njàng mi te sëñ bi teel na jàngal ne moom tuumuranke googu mën nañ ko rocc te liggéey bi jaar yoon saalañ mooy koo xam dañuy bàyyi sa bopp kenn du ko wat kenn du ko toppatoo kenn du ko raxas ba mu ne cuxur loolu ku nekk xam na ne li muy jur ci xale mooy bopp bu melee noonu am na gaa yoo xam ñooy ñëw dëkk ci biir bopp bi bu ko defee ci jariñu ci deretu kii xale bi bu ko def bu yàggee da nga gis xale day mel ni ku xooy yi mooy xale boo xam ne ni day mel ni ab xiibon te fekk ne la ca bopp ba mooy waral lu mel noonu moo tax sëñ bi teel wax ne loolu itam nañuy sàmmanteeg moom jagam mooy tilim mooy yaram yu tilim kon def naa ne loolu bu ñu ko bàyyi xel nga xam ne xale bu ñëwee toppatoo bi war ci moom danañ ko def ci moom yëg-yëg bi war ci moom danañ ko def ci moom ni mu war a dundee ñu koy bàyyi xel ci barab yooyu defe naa dana soppi lu bëree bëri waaye nag boo demee ci ñun suñu barab bi maanaam état bi nga koy fekk wala boog situation bi nga koy fekk nekkul situation boo xam ne ni dëppoo naag jàng moo xam ci wàllu xel la moo xam ci wàllu loolu nag mooy li nga xam ne ni ñàkk na ci barab jàngukaay tax léeg-léegi yu mel noonu di fa xew te bu ñu comparé woon tey xool dëkk yi nga xam ne ni ñoom ñoo bokk diine ji te ñu ay daara alxuraan di fa jàngal alxuraan ñu koy mokkal ci mokkalinu rafet bu ñu fa demoon xool ñoom xale yi ñuy jàngal alxuraan ak barab yi ñu leen di teg ak conditions yi ñu leen di teg ñu comparé ak ñun xale yi suñu xale yi ñu yor ak fi ñu leen di teg ak conditions yi ñu leen teg danañ xam ne mbir mi sëñ bi teel na am ñu jàngale loola nu war koo bàyyi xel ci delloo ko ci njàngaleem sëñ bi waxaaloo ma nag ñun suñu barab yi nga xam ne moom ay école lañ koy tudde ak yu mel noonu sëñ bi ñëw na ci ponk bu am solo te mooy ñiy jàng bokk ni seen yelleef mooy ñu wutal leen jumtukaay yi ñuy jàng te loolu ñun bare boo dem suñu barabu jàngukaay dañuy sàggane lu mel noonu dëgg la am nañuy programme yi jàng waaye programme yi jàng li cëpp boo ko doon xool dañ koo jéggaani li nga xam ne ñu sax ñun ñoo ko bindal suñu bopp léegi-léegi li cëpp dañ koy copier coller rek lay doon maanaam du doon loo xam ne ni ñun ñoo koy ballu suñu xel waaye dañ koy jëlee ci yeneen téere moo tax am na ko jël benn téere di ko jàng bi mu ko liiree ba noppi mu ne téere bi li ma ci njëkk a seetlu mooy ne référent maanaam maraaja yi ci nekk moo ëpp li mu xëti téere bi maanaam loolu li muy tegtale mooy dafa copier lu bëree bëri coller ko loolu nag dafa feeñ ci ni ñuy jàng te loolu mooy tax xale bi buy jàng du yëg boppam ci li muy jàng ndax dafay gis ne moom mi ngi jàng waaye li muy jàng ak li muy dund wuute na lool moo tax sëñ bi teel cee def jéego bu am solo sëñ Mbàkke junj na ko te mooy taalif téere mooy fekkoon na fi ay téere ñu koy jàng wax nga ko fekkoon na fi jàng téere yu bëree bëri waaye téere yooyu ay nit a ko taalifal te ku ne xam na ne nit booy taalif téere da ngay taalifal barab ngay taalifal ay nit ngay taalifal barab bi ngay taalif da ciy feeñ nit ñi ngay taalifal da ciy feeñ yowum sa yar bi ñu la yar da ciy feeñ jamono ji ngay dund da ciy feeñ moo tax léeg-léegi dañ naan la boo ma xamee téere bi ngay jàng jamono mën naa la wax yow yaa ban façon nit ñi su fekkoon te yaa ngi jàng téere boo xam junniy at ak nangam lañu ko taalifoon damay bàyyi xel ci ne kon yaa ngi dund junniy at ci gannaaw moo tax téere yooyu di ci sukkandiku lu am solo la waaye nag di ci seppi loo xam ne nii moo gën a dëppoog suñuy aada gën a dëppoog suñuy valeur gën a dëppoog suñuy cëslaay te xale yi mën koo jariñoo te du yàq dara ci diine ji ñu koy jàngale loolu liggéey la bu am solo boo xam ne nii nun ñuy jàngale di ci yëngu jàngale léegi dañ koy sàggane te sëñ moom teel ñu cee bàyyiloo xel mooy nu fexe ba maanaam xam-xam bi ñu nationaliser ko mooy dëkkal ko ba xale bu koy jàng mën cee gis boppam ba tey ci li sëñ bi waxoon danaa ci am tuuti lu ma ci tënkaat mooy
nit ki ngay jàngal léeg-léeg ñun dañuy jàpp ne xale bi daf laa war a ragal boo koy jàngal loolu ñun ñëpp ñu bari ñun moom la ñu dund moo tax ñu bari ñun ka lay jàngal boo ko mësaan seen mu dugg ci dëkk bi rek nga dem làqatu ci doo ñemee tase ak moom ndax da nga koy ragal te it façon bi mu jëflanteeg yow da ngay dem ba ragal ko loolu tam day tax xañ nit ki war a jàngale ni mu mën a jëriñu ki koy jàngal day des lu bëree bëri sëñ Mbàkke imaam sëñ Mbàkke ñëw na ci mooy sëñ bi ni mu fonkoon ñiy jàng ak ni mu leen daan jegele boppam loolu am na solo boroom xam-xam nga xëcc ko taf ko ci sa bopp di ko def ay avantages yu bëree bëri nga jox ko mu koy jariñoo dana tax ñeneen ñi koy gis danañ xemmeem loolu ba sóobu ci yoon bi mu sóobu waaye nag su fekkente ne ñiy jàng ak ñiy jàngale foo leen fekk ñooy gën a tuumuranke ci nit ñi ndaje mu nekk ñooy nekk ca suuf bu ñuy lim ñu ngi maanaam hiérarchie sociale bi ñoom la ñuy mujjee tudd loolu day tax nit ñi daw xam-xam te loolu moom la ñuy gis demoon ji ñu dund noonu te wóotu naag li sëñ bi jàngale woon ci fànn bu mel noonu foofu kon yooyu ay mbir la yoo xam ne nii dañu war a bàyyi xel ci ne ñiy jàng seen àq la yu mel noonu ñu leen koy waggaral bañ ciy jot ndax xam-xam bi war a gën a mën a sotti bi ma daaneel fii sëñ bi wax tam ne kiy jàngale moom tam dafa am àq jum ameel ki muy jàngal fi mu koy mantal fi mu wax ne yaquudu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada mooy xale bu ñëwee ci yow di jàng tekkiwut ne rek yow ni nga koy da nga koy wommate na la neex déedéet waaye ni nga koy wommate yaa ngi koy teg ci xam-xam bu wér yaa ngi koy teg tam ci jaamu yàlla gu ma sëkk yaa ngi koy teg tam ci doo ko teg tam ci lii laa fekkoon noonu laa koy doxal déedéet waaye yaa ngi koy teg ci bu fekkee aada la joo xam ne dañ koo tàmmoon te nekkul ci yoon nga xamal ko ne ko lii du yoon mooy koo xam ne nii kon bala nga mën a yar nit defar nit bala nga mën a jàngal nit yow day fekk li muy séentu ñu gis ko ci yow te mooy doo jeng ci zaahir doo jeng ci baati ni ko suñ waxee kon yooyu yëpp yennat la ci yoo xam ne defe naa ne ci tomb bu njëkk bi bu nu xoolee tey masa wala mérite yi nga xam boo kii sàkku xam-xam am na ko ñu war ko waggaral sëñ bi wane na ci yoon bu bëree bëri yoo xam ne yaakaar bu ñu ko gën a jàngat danañ ci gën a mën a jëriñu ci lu wér waaw kon ñu daane foofu ba ci kaw jërëjëf sëñ Fallou Bousso Assane ñu ngi lay santaat bu baax a baax yaakaar naa tegtal yi nga joxe